asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV ñi ngi woon ci téere bii ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad alayhi salaam leçon tey bi ñi ngi war a jàng xaswatu Bani Xuraysata mooy yahud yooyee nekkul Madina te waroon yonent bi alayhi salaam ci xeexu xàndax ba ñu signé woon ne dañuy garder côté boobu bu fu yëfari màkk yi jaar ñu dem ba ci biir ñu wor ne danañu bàyyi yëfari màkk yi ñu jaar foofa ba la ca xew-xew ku ñu wax Nuayma dem féewale leen ak waa yëfari màkk yi ba tax jubóotuñ ba seen coalition boobu tali tas comme war nañ nag bi xeex bi jeexee nag bi xàndax jeexee lan moo xew ci Bani Xuraysata boobu bismillahi rahmaani rahim nee na wala ma raja ba nga xam ne delsi na moom alayhi salaam bi asxaab yi ànd ak ay saxaabaam jóge xàndax wa araada mu bëgg nag an yaxlaa mu summi libaasal xar bi yëre xar yi mu sol mbubbi koŋ yeeg yooyu amarahu daal di koy déggal allahu yàlla bi lu xooqi nekk ne dem fekki gaaw bi Bani Xuraysata ci seen gox bee ñu dëkk dañoo wor ca pegg Madina côté bale xataa yu tahira ba moomu yonent bi alayhi salaam ne ko na laabal ardahu suufa mooy suufu Madina min qawmin ci gaa yoo xam ne mooy yahudi lam taut tanfau maahum amatul njariñ al uhud seen accord yi ñuy signé ak jullit amatul njariñ wala tarbituhum booleetu leen almawasiqu ay kóllëre parce que dañuy wor wala yi amoon dootul wóolu almusliman jullit yi jaanibuhum seen côté fii siddatin bu jafe-jafe amee parce que dañuy wor fa qaala mu daal wax li ashaabihi ay sahaaba moom alayhi salaam la yusalliyanna bu mu julli ahadun kenn minkum ci yéen al asr takkusaan illa fi Bani Xuraysata na ñëpp dem ca Bani Xuraysata gox boobee ñu jullee fa takkusaan xaw naa sori dina tuuti waaw fa saaroo ñu daal di dem musri'in ñu gaaw wa tabi'ahum topp leen alayhi salaam raakiban fekk mi nga war ala himaarihi mbaamam moomee wa liwaa'uhu drapeau jullit yi bi yeddi Ali ibn Abi Talib mi ngi ko jox Ali ibn Abi Talib wa xalifatu ki ko wóotu nag alal madina ci dëkk bi mooy Abdullahi ibnu Ummi Maktum moo ko wuutu xoolal ko dëkk bi wa kan nekkoon adadul muslimina wa kan nekkoon adadul muslimina li mu jullit yi nga xam ne ñoo ànd ak yonti pour dem xeex ak Bani Xuraysata nekkoon ne salaasata alaafin ñetti junni wa qad adraka dab na salaatul asri julli takusaan fii tariqi ci yoon bi dab na jamaatun benn mbooloo minal ashaabi ci sahaaba yi fa sallaha daal di koy julli ba'dhum ñenn ci ñoom xaamiliina parce que ñoom ñu ngi dégg amra rasul yi ndigalu yonent bi mu leen digal ne bu kenn julli te demoo Xuraysata bi adami salaatiha ne buñ ko julli te agguñ Bani Xuraysata ala qasdi suraati liñ ci jublu rek mën nañ gaawantu tax ñu daal di koy julli ci yoon bi wala ñu salliha julliwul takkusaan al axaroon ñeneen ñi illa fii Bani Xuraysata loolu ñoom dañoo dem ba àgg Bani Xuraysata ba'da mudi waqti fekk waxtu takkusaan passé na xaami leen ñoom ñu ngi dégg al amr li leen yonent bi déggal noonu ala xaqiqati na mu doon mooy bu fi kenn julli te àgguloo Bani Xuraysata moo tax yonent bi alayhi salaam ba mu yëgeen am nañu julli ak ñu julliwul ba àgg falam yaanif yeddul fariixan kenn minhum ci ñoom kenn ko ne la nga def baax na nga déggee wala ma raa ba nga xam ne gis na nag moom Bani Xuraysata jaysal muslimina force armée jullit yi alxa daal di sànni allahu yàlla aroba tiitaange fi qulubihim seen xol yi wa araadu ñu bëgg nag at nasal jéema nocceeku min fi'latihim alxabiha di seen jëf ju ban joojee waxi mooy lan alxadru wor bi ma ahadhum ci lam kóllëre wante ak ñoom waxta soxli jamono bi mu occupé bi addiwin axar ci yenoon noon ñu daal koy wor ñu bëgg ci génn walakin anna lahum zalika ba pexe jeex na ba wéy na mbuus war nañ ba pare mënta ne wa qad sabata sax na lil muslimin ci jullit xadrum seeno war ñoom Bani Xuraysata ñëpp xam leen war nañ fal maa raw bañ gisee zalika loolu nag te xasan ñu daal di protéger wu bi xusunim seen pal yi ñu belende
wa xaasarhum daal leen di encercler al muslimina julli di 25 laylatan ñaar fukki bés ak juróom falamma raaw bañ gisee ni anni la manasa min al harbi guerre bi moom mënuñ ci mucc wa annahum ñoom in istamaro bu ñu continuer ala zalika toog ci seen pali ñu belende maatoo danañu dee juan ngir xiif talaboo la ñu sàkkoo minal muslimin ci jullit yi an yanziloo ñu nekk nañu signé ak ñoom ala ma nazala alayhi ci li nga xam ne moom la yonent bi signé moom ci loolu banoo nadir li nga xam ne boom banoo nadir nga xam ñoo gàddaayoon laxas lañ signantoon ak yonent bi alayhi salaam mooy lan minal jëlaay ñu gàddaay dem bil amwaali yóbbaale seen alal wa tarki silaahi bàyyi fi seen gànnaay ñoom tam dañoo bëgg yonent bi signé ak ñoom loolu ñu yóbbu seen alal bàyyi fi gànnaay falam yaqbal nanguwul a rasul alayhi salaam fa talaboo ñu sàkk ci moom encore an yejloo ñu dem bi anfusihim seeni jëmmu kese min xayri maalin saa ñu yóbbu alal wala silaahin ba ñu yóbbu ngànnaay falam yarda d'accordul aydan moom alayhi salaam d'accordul bal xaale dani leen la budda il faut mine nusul wàcc rek wàcc leen génn leen pali wari daa ngeen d'accord bi ma yuhkamu alayhim liñu atte buñu at tekk ci seen kaw ñu d'accord ci xayran kaana moo xam lu neex la aw sarn wala atte bu naqare fa xaaloo lahu arsil lanaa kon yónnee ñu aba lubaabata boo ko xam nañ ko boo ko yónnee nastasiruhu ñu diisoo ak moom lu ñu war a def wa kan nekkoon na moom abo lubaaba aw seen di gir bokk ci gir aws min xulafaay Quraysata nga xam ne dafa amoon coalition ak Banu Quraysata bi avant la woo sax am na moom baynum ci seen biir awlaad na ay doomam yu fa ne ba am waalun ak alalam ñu ne kooku daal woo ko mu ñëw ñu waxtaan ak moom falammaa tawajjaha ilayhim ba mu demee ci ñoom istasaaru ñu diisoog moom ne ko fi nuzuli ndax dañoo war a wàcc ala xukmi rasuli yonent bi atte leen fa qaala lahu mon leen inzilo waa wàcc leen wa aw ma amu daal di junj bi yeddi ci loxom illaa xalqi ci putam ne bu ngeen wàccee yuridu anna al xukma zabu bu ngeen wàccee dañuy dagg seen bopp yi loolu de la signalé daal di jël baaraam bi dawal ko ci put gi ne ni yéen bu ngeen génnee dee wa yaqulu wax na moom Abu Lubaabata bi def lii lam ubaari mawqifi ba ma ko waxee jotuma siq benn tànk xata alimtu lu dul wóor na ma ne ane xuntullah war naa yàlla wa rasulahu war naa yonentam bi fa nasala mu daal di wàcc men indihim daal di génn ci Banu Quraysata xaasidan mu jëm al madina xajaleen mi ngi rus min mu xaabalite rasulullahi pour lan jàkkaarloog yonent bi alayhi salaam ba mu demee wa rabata mu yeew nafsahu boppam fii saarit ñi benn poto min sawaaril masjid ci potoy jàkk ji xataa yaqdiyallahu fii amro ne fii lay toog ba yàlla atte mbiram wala ma saala anhu ba nga xam ne laajte na ko moom alayhi salaam ana Abu Lubaaba axbara ñu wax ko bi ma faale li mu def moom de dafa dem ci yahuud yi Banu Quraysata ñu ne ko waa ndax dañuy wàcc dégg nga yonent bi atte ñu mu leen yéen bi ngeen di wàccee mooy seenu dee loolu de la leen wax mu xam ne war na mu daw dem yeew boppam yonent bi ne ama law jaani pourtant bu dikkoon ci man la astaghfirullah dinaa ko jégalul yàlla ama waxat faala ma faala nag comme que def na lim def nag dem yeew boppam fa natrukuhu nañ ko bàyyi xataa yaxdiyallahu fii ba yàlla atti mbiram suma inna Bani Quraysata nag Banu Quraysata lama lam yaraw buddan mina nuzul ba nga xam ne wàcc mënta ñàkk il faut wàcc ala xukmi rasulillah ci atte yonent bi alayhi salaam faalu lañ wàcc fa amar yonent bi joxe ndigal bi rijaalin seen góor ñi fa kutti foo ñu fatañ leen jàpp leen yeew leen fa jaawoo dikk ci yonent bi rijaalun ay gaay minal aws yi bokk ci giir aws wa saaluhu ñu sàkku ci yonent bi alayhi salaam an yuamilahum ne ko ne jëflanteeg Banu Quraysata bi kama amala Bani Qaynuqaa comme ni mu jëflante woon nag ak Bani Qaynuqaa ñi nga xam ne xulafa ixwaanihim ñoo doon coalition seen mbokk yee di al Xasraj giir Xasraj comme ñoom Banu Quraysata ñoo doon seeni waaye ne jëflante ñoom jëflante bu rafet
bañ leen a def dara lu metti fa qaala lahum alaa yurdikum xanaa yéen du leen kontaan loo yéen an yaxkuma fihim rajulun minkum xanaa bëggu leen benn waay bu bokk ci seen biir atte leen fa xaala ñu ne ko naam loolu ko bu amee moo ñu gënal waxtaara mu tànn saydum seen kilifa Saad ibnu Muaas moo doon seen kilifa ala si moom mi nga xam ne kaane nekkoon jarihan dafa amoon ay gaañu-gaañu min sahmi lazi ci fett boo xam ne usiba bi dañ ko jamoon fil xandax ba ñuy joxlante fett yi ca xandax lañ ko jëm bu metti waaye wa kaane nekkoon na muqiman ma nga tëddoon bi xaymatin ci benn tànt fil masjid buñ samp ci jàkk je mu addatin boo xam ne dañ ko faa préparé li mu aalajatul jarha pour lan mën a faj ñu am ay gaañu-gaañu ci xare bi fa arsal daal di yónnee moom alayhi salaam man yaati bihi ku ko indi ne nañ ko jëli fa xamaloo ñu daal koy waral ala imaari ci mbaamam ma wal tafa alayhi ci mbaamu yonent bi alayhi salaam dañ ko waral de ñu daal koy indi wal tafa ali daal koy wër nag escorté ko jamaat benn mbooloo min al aws yaquloon na lahu ba ñëw ñu wax yonent bi alayhi salaam ne ko ahsin na nga rafetal fi mawaalika ñu wax ko ne Saad ibnu Muaas bi la nar a atte ñu daal ne ko na nga rafetal ci sa gaay yi nga xam ni dañoo coalisé woon ak yow avant ngay dugg ci islam na nga rafetal jëm ci ñoom bu leen teg atte bu metti de ala tara xanaa dangaa gisul maa faali ibnu ubay fi mawalihi ibnu ubay nam def ca ñooñe ay xaritam atte ba mettiwul woon defal noonu yow itam fa qaala sallallahu alayhi wa sallam laqad ana jot na nag li saadin ci saadu an laa taaxusuhu bañ koo jàpp fii laahi ci yàlla lawmatullaa iman yaddu benn aji yadde saadu atte baa ngi noonu bul def lu la yàlla yadde de atte baa ngi noonu ay atteel gaaw wala ma aqbala ba nga xamee ni moom jàkkaarloo nag ala rasuli sallallahu alayhi wa sallam ashaabi ak sahabaam mu fekk moom sahaaba yi juloo si ñu ngi toog xaala sallallahu alayhi wa sallam xoomoo jóg leen ila sayyidikum seen sang ñoom banu aws fa anziloo ngeen wàcc ko ci mbaam mi fa faalu ñu jóg wàcc ko wa xaaloo lahu ñu ne ko inna rasulullahi nako yonent bi alayhi salaam xad wallaaka jox na la amra mawalik nga méngoo mbiri sa gaay yi di Banu Qurayza nga xam ne ay yahuud lañ waaye dañoo coalisé woon ak waa aws li tax ko ma fii pour nga atte leen kon nag na nga oyofal atte bi wa qaala lahu daal da koy wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam uhkum atteel fihim ci yahuud yii yaa saadu yow saadu fal tafata daal di gestu moom saadu li naahiyati lati côté ba nga xam ne laysa fiha nekk fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam côté ba la xool wa qaala alaykum ahdullahi wa misaaquhu ndax di ngeen ànd ci kóllëre yàlla ak kóllëre yàlla ak wéyal kóllëre yàlla annal xukma kama xakamtu ne atte bi may atte mooy atte bi yéen ñëpp da ngeen ci d'accord fa xaala ñu ne ko naam waaw fa tafatu mu gestu ila jihati lati côté bi nga xam ne fiiha fala nekk a rasul alayhi salaam wa xaala mu ne ala man huna kazalika ñi nekk ci côté bi c'est la même chose bu ma atte da ngeen d'accord ñu ne ko waaw waaye nag waxu ba ma wax loolu xaadul mi ngi gëmmu tarfoo petu ba tam ijlaal ngir màggal bëggalu jàkkaarloo yonent bi alayhi salaam fa qaaloo naam ñu ne waaw fa qaala inni ahkum maa ngi atte li ma atte mooy an taqtulu ngeen rey rijaalu góor ñëpp ci Banu Qurayza moo tas boo ngeen jar anisa jigéen ñi def leen ay prisonnier wasurit ak xal yu ndaw yi def leen ay jaam jaay leen wa taxanna moo ngeen màng al amwaal seen alal yëpp fa qaala alayhi salaam qad xakamta atte nga fiihim ci Banu Qurayza bi xukmi la atte yàlla yaa saadu li anna haasa li nga wax ni jazaa'ul xaa'ini mooy pay ku wor al xaa'ini ku trian sama amar topp daal di joxe ndigal moom alayhi salaam bi tanfiidul xukmi ñu appliqué atte bi pratique ko rey fa nufida alim ñu daal di koy appliqué ci ñoom rey góor ña jàpp jigéen ña ak xale yi def leen ay jaam jaay leen bu jëme an ñu dajale ghanaaimuhum seen màng yëpp alal ji ñu amoon fa kaan nekkoon alfan wa xamsa mi ati bi sayfin junni ak juróomi téeméer ci ay yaasi wa salaasi mi ati dir'in ak ñetti téeméeri mbubbi koŋ nga xam ne boo solo da ngay belend seeram kenn du la mën a jëm wa alfay romhin ak ñaari junni xeej wa xamsa mi ati turs ak juróomi téeméeri pak yu ñuy défensé
wa jaxafatin ak yu ñuy défense ay épée ak xeej xam ne ku la jam fett di ñëw du agsi wajada mu fekk ci seen bagage yi asaasan kasir ay meuble yu bëri wa anit ak ndab wa ajmal ak gilem yu bëri na waadi gilem yu duuf sax wa siyaaxan ak gàtt fa xamas mu daal di séddal def juróomeelu xaaj zalika loolu kulluhu lépp ma an naxli ak seen tool yi tàndarma yi wa sabi ak prison yi jàppoon wala fi le raajili ki doon dox ak tànk day am sulusul farisi ceer bi ñuy jox ko war fas waaye ata jox na anisa jigéen ñi allaati ñi nga xam ni yu mar na ñoo doon toppatoo al jarha ñu am ay gaañu-gaañu jox nañ leen ci màng ga wàjj da fekk na fil xanimati ci màng ga jiraar xamrin ay léegi ay daam saani sàngara fa urixat mu ne nañ ko tuur ñu tuur lépp wa ba'da tamaami hada al amr ginnaaw mi mbir pare nag in fajara ndeysaan wunni na jurhu saadi ibnu muas jam-jam bañ ko jamoon ci xandax moo metti jam-jam bi wunni ndeysaan ak génn bi mu génn yëngatu yi fa maata mu daal di faatu alayhi salaam radiyallahu anhu mu daal di faatu moom radiyallahu anhu moom muas moom saadu ibnu muas yàlla def mu faatu ci jam-jam yooyee kon kii sahid la waxat kaana nekkoon na fil ansaar ci biir lansaar ka abi bakrin comme ne abi bakrin sadiq mel fil muhajirin cër boobu la amoon wa kaana lahu amoon al asmu dogu asaabitu bu wóor fii jamii al masahid mboolem guerre yi mas a dem amul benn guerre bu mas a tardé aliti guerre yi nga xam te xaddamat xandax ñoo jiitu guerre xandax bii wa kaan nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam yuhibbu bëggoon ko kasiran lool yontu bëggoon na ko wa basaroo nag lisaan ba mu sukuraat mu bégal ko nag bil jannati ci àjjana ala azimi amali ci jëfu mi màgg yim yàgg def nii ak bii mu def nii wa aqiba ruju'i muslimina ginnaaw bi julli di ñibbee nag ilal madina taaballahu yàlla daal di jégal ala abi lubaaba ma defoon lee nag tax mu yeew boppam moo tax borom bi wax ne wa aaxaru ci tawba wa aaxaroon am na ñoo xam ne ictarafu dañoo reconnaître bisnabim seeni bàkkaar xalitu ñoom dañoo jaxase amalan saalihan jëf ju baax wa aaxaru sayyi'an ak yeneen jëf ju bon waaw parce que war nga lu bon la jihaad bi moom lu baax la asallah waaye ñoom mën na am yàlla an yatuba ali mu jégal leen inna allah ndaxte yàlla xafuurun jégal ka la mais rahimun yërëmekat la wa qad aahada allah dégg nga yàlla ci moom kóllërante na moom waa ji moom Saad ibnu Muaas mi xam moom faatu na mais Abu Lubaaba bee nag waroon ba yàlla yeew boppam yàlla jégal ko waqad aahadallah moom ma fasante yàlla kóllëre an yahjur na dina tung dina ba diyaaru Qurayza dootu fa dem soxlaatu fa dara allati bi nga xam ne xasalat am na fiha ci kër banoo ci këri Qurayzate haasi salat tarxis bi mu def dem wor yonent bi alayhi salaam atteloo ko mu dem na ngeen diisoo ak ñoom ñu diisoo ak moom ndax ñu génn wuy ji yonent bi mën leen bu ngeen génn ñu dagg seen bopp yi seetal lii rek mu xam ne li mu def war la ci la yeewee boppam dégg nga waaye nag guerre ba jeexee yàlla baal na ko léegi nag mu fasante yàlla kóllëre dootul duggati sax këri Banu Qurayza yooyee wa bi tamaami haadihi al-ghazwati bi jihaad bi jeexee araaha Allahu yàlla noppal al muslimina jullit yi min sarri mu jaawaratal yahudi ci ayu dëkkaal ak yahudi yee allazina ñi nga xam taawudo dañoo tàmm al-ghadra war wal xiyaanat ak trian walam yabqa desu illa baqiyat lu ay ndesit ci ñoom min kibaarim seen ponkal yee bi Xaybar ñu dem toog Xaybar maa ahli ak waa Xaybar waaye neen xar seen bés dina ñëw waxum ñoom kaanoon nekkoon nañ ñoom seen patron yooyee a sababa di sabab fi isaaratil ahzaab yi waaw ñoom ñoo doon influencé dégg nga kuréelu màkk yee pour ñëw xeex ak yonent bi alayhi salaam yóbbu seen xaalis wa siyaati dina ñëw sax del xaar yi kiy jàng leçon yi xariban bala moo yàgg incha allah al yawmu lazi bés ba nga xam ni yuaqaboona fiihi ci lañ leen mbugal xeex ak ñoom ñoo waa Xaybar ak ñooña demoon fekk leen seen bés dina ñëw muy bés bu doy waar dégg nga moom ñoom waay Xaybar wassalaamu aleykum wa rahmatullah